الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي اللهم عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فلتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. نيجي سنو تيري الرسالة ابن أبي زيد القيرواني منوان، ومن حرم على نفسه شيئا مما أحل الله له فلا شيء عليه إلا في زوجته. كيف كو خمنتني دا فا حرامال سي بوبام دارا لو خامتاني يالا موكو داغانال سي موم لولو دارا نيكوتا الا لودول ناك في زوجته تا سخنام نيتكي يالا مو داغانال سي ياو ني وارغا ليك وارغا نان war nga sey yoy yep yalla moko daganal ci yow li yalla daganal nak amulo droit nga baye nga tere ko sa bop su baba ba waxe ni duma lek duma nan lolou dara nekku ci wala shay ali dara dola ci war illa fi zawjatihi ludu nak ci soxnam nit bo waxe ni sama soxna si haram na ma rek soxna soso mom haram na la doto ko mana jelati motax muni fa innaha tahrumu alayhi wernani fa innaha wernani wax joju nga wax ni sama soxna si haram na ma tahrumu alayhi day haram ci mom إلا بعد زوج ردول غناو بو سخنا سا امي جكر جكر جاتاس ولا مودي بوداني لك لا ولا نان بو خامتاني يو ياني من بوغوما سوب كانجي او سا بروبلم لا دو تيري نينيني بوغ نانكو امنا ньо خامتاني نا داني واخني بوغوما مافي وايي بوغ نانيو تيري باسي bëgg nañ tamit ngalax té danañ lek gerte tiaf après ñu ni bëgg ñu mafé koku mom sa problème la wayé nak do ci am bakkar do ci kafara kenn la wax ni dang ci am bakkar kenn la wax ni dang ci kafara wayé nak fekk lu yalla daganal ci yow nga haramal ko koku warna ci yow nga tuubal yalla subhanahu wa ta'ala haramal na nangam ci sama bop duma lek gerte ci wala duma lek nga la te lek mafe di lek lolu mom nang ci wara jeglu yalla subhanahu wa ta'ala ma tahmuni wa yalzamu al-istighfar li'annahu aithman bi dhalik waye nak su fekenteni da nga fekk lo xamanteni lu melni soxna yalla may lako mu dagan la lol ngani haramal nako ci sama bop alquran mo lay wax ni qul ara'aytum ma anzala allah lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halalan qulillah bude ci riwayat wa sunu wax qul allah قل الله أذن لكم أم على الله تفترون وأم لرواية حفص دي واحد
رواية واشد وحني قل رأيتم قل رأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله ñari riwaya yep baxna ñanga mal ay bi ma nga ci sourate yunus gisso gaay nga xamantene yalla dafa am lu muy wacce ci ñoom defal len ko muy teranga wursak wala lu munti non kan moy def lu haram ak lu dagan yalla est ce yalla mo len digal ngir ngeen def li wala ngeen dedet lila yalla digal lo rek ngay def fim la yam lo nga yam denga legui nak lolou mom lerna ni yalla subhanahu wa ta'ala moy daganal moy haramal yenti yalla muhammadin sallallahu alayhi wasallam yalla wacce na ci mom suratu tahrim yenenti bi nak du ñun tamit duñu mom waaw yenenti bi du ñun ndax mom yalla da ko def mu nek école di ñu jangal lolu motax yu bari yalla di jël exemple ci mom ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla allahu lak tabtaghi mardat azwajik wallahu ghafurur rahim mom bëgg ko yalla bëgg moy bim koy wosa daf ne ko e yow yenen ti yalla muhammad nga xam tane tagla ko def wa man ja'ala malahu sadaqatan aw hadiyan ajza'ahu thuluthu ko xamanteni dafa jël alalam lepp moy da koy joxe ngir yalla subhanahu wa ta'ala aw hadiyan wala mu joxe ko hadiya yodne ko ni nagn mako yobul ca makka defal mako ay hadiya kon nak ajsahu thuluthu doyna ko mom tieram tieru alal ja rek lañ koy jox dañu xaj alal ji ñetti xaj jël ñaari ni ko teel jël benn bi yobbu motax mo ni waman jaala kep ku def malahu alalam saraxe ko sadaqatan mu koy saraxe lillahi ta'ala ngir yalla subhanahu wa ta'ala motax mu koy joxe aw hadiyan wala mu joxe ko hadiy moy yobonte ko ñu yob ko ci ila baytillahi alharam nana ajzaahu dayna ko thuluthuhu ñettelu xaju alal ja waye nak na fekk bobu ngeñu ko de nekul ne da ko giñ da ko wax rek ni li la bëgga def ko defé nañ ko xajal alal ja yobul ko leer li ci dess ñu bayiko ko wa man halafa kep ko giñ bi nahri waladihi ci ray domam nahr batu nahr lat lay firi comme wan harin nashanek waye fi ray nga koy firé wala rendi ko xamantene da nga firi ray domam fa in dhakara maqama ibrahim ahda hadiyan yudhbahu bi makkah wa tujzi'uhu shatun wa ilam yadhkur al maqam fala shay alayhi kep ko xamantene da wax ni man damay ray sama dom jublu ci nak jamu yalla subhanahu wa ta'ala comme ni nga xamantene non la nabiyullah ibrahim alayhi salatu wassalam defon qissam bobu nga xamanteni ak domam je nabiyullah ismaeil muni da fay jël dom ja ray ko te mom agul ci maqama bobu ndax ke yalla moko ray lo dom ja mu wax ko dom ja tamit dom ja nangu ko kon mom numi def muni ahda hadiyan ahda na joxe hadiyan hadiyu bobu moy joxe nak yidbahu dañ koy ray bi makkah ci makkah hadiyu bo dege ñu ne hadiyu rek mak lañ koy reye waye wa tujzi'uhu dana ko doy mom shatun shat moy gat bu joxe gat rek han ndax dañ koy téré lolu mom kenn duko wax ni ko fokk nga joxe sa dom ji dedet na joxe shat rek denga wa ilam yadhkur al maqama su fekente ni nak mom bamay wax lolou khalatul mukku tudul
مقام سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام كنا فلا شيء علي دار وركوت ناه گينچ لو خامتاني ياو دنج لا كاي تري لو خامتاني دنج كو سيب بغو ني كين كوكو ديف وا سا دا فا حرام لولو كين ساندو كو كين موتاخ موني بو گيسه موني فلا شيء علي تي مو واخون فله وما حلف بنحري كو گينيون تي ري دومم لو گيس ني كون گين گوگو تري نن كوكو وركو ديف ومن حلف بالمشي إلى مكة فحنث عليه المشي من موضع حليفه فليمشي إن شاء في حج أو عمرة ومن حلف كيبكو عمانتني جنة بالمشي تدخ إلى مكة جم مكة فحنث جنة تبكو ويمتين يرك فعليه ورنة موم المشي الدهق من موضع حليفه جبر بغا خامتاني غينيون نكو موم دنجكاي واخني كو اه ياو كات غينغا فوغا دم مكه كا خاصنا هو غين داغي دم رك من موضع حليفه فريولني بلاص بامو تخاوون دي غين بلاص بوب لاي ديباري ديديت فوم كو مانا فك سي دك بوب مو نيك دا فا ورا كي رك هور بي جوتنا رك غينيون نكو تبا جاني كو اه ياو كات غينيون كو كات داغي دم دي kon nak fali am sina dem insha abu ko sobe fi hajjin mu dem hajj aj makka aw wala boko umratin mu umra waya fa in ajaza an al mashi rakiba thumma yarji'u thaniyatan in qadara fa yamshi amakin rukubihi fa in ajaza dem lotuna nak lotuna an al mashi walis dohga munul dox dem makka rakiba nawar nawar ba ag makka wala na dug auto wala na jël avion suma yarji'u top mu delu ci wat nak saniyatan ñaarel ba in qadara dem man fa yamshi mu dox amakin rukubihi bërb ya nga xamanteni waron nako sude mom ba mu ñëkke di dem dafa dem ba ci dig ba munatul dox dem mu daldi war wala mu jël auto wala mu jël avion wala mu jël gal wala mu jël leneen lu mu mënti jël waye dal digënté fi ak makka mom la ci dess mënutu ko dox mu war ko nenañ su fekente ni mën na fa yamshi na dox amakin rukubihi la nga xamanteni loolu la duggoon moy bërebu waru kay bam waroon na dem ba fofu na war ba fofu mu daldi dox la ca dess nay dox la ca dess ndax mo yene won dox kon dox gi fogg mo am legi nak fa in alima annahu la yaqdiru qa'ada wa ahda mun su fekenteni xamna ni fa in alima ndem xamna annahu naka mom luy mbir tey mbir la yaqdiru du atan mukk moy du man dox ji ba makka qa'ada na tok wa ahda tamu joxe hadiyu ndax mom manatul dem kon nak na top su toge nak ñun ko waye dak kandu la baye nonu fokk nga joxe hadiyu wa qala ata wa qala ata'un amna kilifa goni wa ata ibnu abi rubah min al mujtahidina mom ci kilifa ye gestu kat yu magi la bok neena la yarji'u thaniyatan wa in qadara wa yujzi'uhu alhadyu muni la yarji'u du delu thaniyatan di dox ñaarel ba jëm makka fekke xasna dem ba pare kay dotul delu wat yoonu ñaarel wa in qadara dem man nako sax waye nak wa yujzi'uhu daynako sekk alhadyu hadiyu ba na joxe hadiyu rek te tok wa idha kana saruratan ja'ala dhalika fi umratin wa idha kana dem dafa nekon saruratan ku musula aj ja'ala dhalika dafa def lolu fi umratin ci umra wa idha tafa wa sa'a wa qassara
أحرم مما كتب فريضة وكان متمتعا وإذا طاف لم طوافنا لك وسعى مدخ صفاء مروة وقصر مجيمبو مهم واني كارغا واني رك لقد صدق الله ورسوله رؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم رمتك ومقصرين مهم جيمبو مهم واني كارغا توتي سكرة فينك وقصر مجيمبو أحرم محرمل من مكة تكيت مكة بفريضة تي aju faratam gogo nga xamanteni aju ko won wa kala nak kon nak ajam gogo da fay nek mutamatti'an de aju tamattu' ndax ñeek na ñew umra na ba pare tok xaar aj bi jot mu dadi aj comme nak legi umra bi la jital ci aj bi summe ko da fay xaar ba waxtu aj jot mu harmal dadi aj ajam gogo alhamdulillah rabbil alamin والحلاق وتنك في غيرها يا افضل كلنا لودول لي نك موغن جيمب كاي واني كاروغا وات كو موغن وانما يستحب ورنا نك صوب لا نلو دي كو نيل التقصير واني غا في هذا تشلي استبقاء سكو ديسال للشعسي نيل نك نك يا نك تا بوبا في الحج تا اجبا ndax su wañé karogi bu togué ay quelques fan rek dana am karogi touti lu saxat lolu saxat nak lolu lañuy tuddé dess ga dess di ñag ñag nek karaw yo xamé tane yu yi sax la mom la lolu lañ ci jubul won lolu motax ñi sopp fele mu wañi ngir mu am lu mu wat ndax su ajé ba paré dañ ko wax ni ka muhalliqina ru'usahum nay wat karoga waye su fekke dara nek fa su watone bamuk set dara nek tu fa dotul amati lum wat waman nadhara mashyan ila almadinati aw ila baytil maqdis atahuma rakiban inna was-salata bi masjidayhima wa illa fala shay'a alayhi waman nadhara kep ko amantene nidarna mashyan dokh ila almadinati jam madinatul munawwara aw الى بيت المقدس ولا مو بغا دم تي بيت المقدس موي جيروزاليم اتاهما نالين ديكي نيوم ñar راكبان دي دوخ جارول نيوكاي واخني كو راكبان دي وار جارول نيوكاي واخني كو داغي نيدار nga dem مدينة اك مسجد الاقصى فوك داغي دوخ ديدت سوكو نهي دا فاي وار انوا الصلاه انوا ندم يننا الصلاه جولي بمسجديهما تي ñaari jakk yoyu تي jakk yonenti yalla محمد صلى الله عليه وسلم اك تي مسجد الاقصى budé nak tukki ba mom yéné wu ci won dem medina ngir julli ci jakk yonti yalla muhammadin sallallahu alayhi wasallam wala ziyar yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam kon nak motax mo ne wa illa budul dafa yéné won julli ci ñaari jakk yoy rek fala shay ali darra waruka ken duko wax demal kon na tok jarul muy dem dama bëgg dem medina rek lay wuti medina medina dekk la rek comme dekk yépp tedna teranga nga fa nek yalla moko xam riyaaya nga fa nek yalla moko xam waye jakk yenente bi motax kay ak yenente bi sallallahu alayhi wasallam budé yow da ngay dem madinatu munawwara ngir wër rek wala ngir jënd ay bagage rek togal wala nga dem ci yenen dekk waye fofu kay bo fay dem na sa xol bi yene julli ci jakk yenente yalla muhammadin sallallahu alayhi wasallam nga xam tane bo fa julle ben rak'a junni rak'a lay nek tiyaba waxtu baytul maqdis bo fa julle ben rak'a juromi temeri tiyaba lay nek tiay rakka lolou kay xam nga ni boy dem fofu kay da nga yene julli lolou wala nga dem yene ziyara yanti yalla muhammadin sallallahu alaihi wasallam ci terayam bu tedd bu rafet bob motax sax da ngay fek hadith bo xamanteni imam muslim genn na ko ci waxam ja muni yanti yalla muhammadin sallallahu alaihi wasallam waxna la تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد مسجد هذا والمسجد الحرام والمسجد الأقصى من ينتي على محمد صلى الله عليه وسلم من بكن تك تكي ددم تين لدول نتيجة كي كسي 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 يعني كمان بان من مسجد هذا
lol nak yemena lol masjidi hada sama jak ji damir bi delouat ci yent yalla muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal masjid al aqsa wal masjid al haram masjid al haram moy makkah al mukarram masjid al aqsa moy jerusalem muni ñetti jak yi dal la nit ki wara tak tukki ngir dem ci jak yoyu ngir julifa wala ngir jamu fa yalla subhanahu wa ta'ala kon hadith bi mi ngok mata moni kon fekke demaw ngir julli ci kay toga wa amma ghayru hadhihi thalathati masajid fala yatiha mashiyan wala rakiban li salati nadharaha wal yusalli bi mawdi'ihi wa amma ghayru hadhihi thalathati muni wa amma ndare dal ghayru hadhihi ludul yile athalathati yadi ñet masajida ci ay jakka yidul ñetti jakka yi dong fala yatiha bu ko dikke machine di dox wala rakiban wala ngay war bu fekente ni dal da nga bëgg julli rek da nga bëgg julli rek ci jakka bum la jaral ngay joge fi di dem ba ashalam wala ngay dem ba parcel wala ngay dem ba cité sanatel di wax ni damay julli ci jakka fa nga nek amna jakka julli fa motax moné li salati ngi julli kessé nadara motaxone nga nidar ko amul benen jakk bu upp doole maromu jakkam ludul ñafay julle ñotax wala imam bi ci bopam daraaje ji fofu rek la yëkëti ko waye jakk mom boko tabaxone sa buntu kër wërele ay mir sax jakk la importance bamuy am nak moy ñafay julle ak kafay jité bu nekké imam bu mat imam xam limi jang fasaha ragal yalla mun fatiha bu wer waw jullem ga di yek ba ag ci daraje sahaba yi wala sax mu ag ci daraje en ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam lol mom der na fandani motax muné wal yusallina julli bi mawdi'ihi ci baram ba mu nek legi nak amna ay imam yo xamanteni mom wa deug yalla bo xamé ni ñom kessé ñoy jité fi mom waxuma la jarna dox ba sa waye dal lu weñ sax jarna nga dox ko ba mu dam ngir nga baña julli ci sen gannaaw ay munkiruna yaangi fi ñi bañ walu yalla yaangi fi ñi nga xamé tane dañoo soxor rek ngir yalla bëgguñu kenn ko am teranga kok nak ku la jité mom bañ walu yalla yi bañ teranga bañ lu bax ki boko xamé ni ki dafa bañ walu yalla yi bo julé ci gannaam tamit do am julé ndax yalla dafa attaquer guerre kep ko xamanteni da nga nonu walu yami man adali waliyan faqad adantuhu bil harb manga kon nak kok mom ku yalla attaquer guerre na bo julé ci gannaam xam nga ni do am julé motax mon wal yusalli nga julli bi wadihi ci barabam bo place bobu mu nek nafa julli rek den sak wa man nadara ribatan bi mawdi'in min ath-thughur fa dhalika alayhi an ya'tiya wa man nadara kep ko amantani dafa nidar ribatan ngir fandu moy tej buntu bo xamantani non ya dañ fay jaar ngir aksi ci doma adama yi nga xamantani ay julit lañ ومن نظر كن ذا رباطا فان بموضع تبرب من الثغور وخامتاني دا فاي فات نونيا ها غير ني بانا اكسي تي تج بونتو بابو بانيو بانا بت جولتي بان لينا اتاكي غوغو nga xamanteni yow bofa taxawé lolou duma la nek nga yene ni man dina taxaw tej buntu bi ba kenn du len bet di len attaquer neena lolou fa dhalika alayhi neena lolou dafa war ci yow an yatiyahu nga dikke ko nga def ko lutax parce que da nga nidar lu bax ku nidar lu bax nak